yow sax siid da lay dàq ba ko rek siid da lay dàq su dindil sa numéro kii sëñ Saali ñaari fan mi ngi lay dugal nekk xalwa ñaari fan tey la doo ko génn tey sa xëy naa fajar sax toggal la laa nga mel ni ko manqué ah nga mel ni ko manqué dangaa mënta dindi numéro yi nit ñi ngir yàlla ak yonent bi wala soo wowul Adja da ngay dee yow ni nga ñàkkee fayda xam nga Sénégal ak fii di benn ñëwal Sénégal a ngi nii Sénégal dégg nga fi mbooyu maa ngi fi ñëwal ñëw de wëndee la ko taxawaal ñëwal dañ ne mën a dimbal sa papa ngi ne di jooy sa bàjji la ngi ne di jooy pour lan nga teg ko fan ndax lépp Adja ñëwal nga seet dootoo ko defati dañ lay pièce dañuy fen dañ lay pièce ni lañ wooye ngom bi ci guddi di ko wax nee nañ ko na dindi numéro yëpp numéro ñaari magam yi kese numéro zaal nga war a jël ak numéro Tafa kese bul jël ci beneen numéro kese bul woo kenn dindi lépp numéro yëpp ngay dindi ba am li nga bëgg ah ñaari fan nekk nga am li nga bëgg ñëw wala yow fecc mi nga bëgg ak vidéo ak stat yëpp nga arrêté ko ah fecc mi nga xam fecc appalaam ñëpp nga doon ñaan yàlla pour nga tukki ah sa papa nga xanaa yërëmoo ko ñëwal soo bidde soo ñëwee dootoo ko defati dama am contrat bu ñëwee da nga yàq da nga am contrat amoo benn contrat dañuy fen dañ lay nax woote nañ wax ko nga bi ci guddi dañ lay nax fan yëpp mi ngi la bëggoo wax la ko dañ lay nax dañ lay pièce ba nga ñëw ñu sànn ca xaj ko defee say morom nag ñibbisi fii yor seeni oto di la romb yow suñ la dégg sax yow sax xanaa loolu ñemewoo ko ah. maa ngi nii. alors yow xanaa da ngaa dof. yow xanaa da ngaa dof. yow xanaa seetoo ñu ngi fi nekkandool. yow. ñoom kenn ku ne yaa ngi toog. ki nga soo ñëwee fii wóor nga sëñ Fall billahi wallahi